ku wérul du liggéey ba am na muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàtte yéen a ngi seen programme plante de la semaine comme ni ngeen ko xamee chaque semaine dañ ciy daal professeur Ousmane Ndiaye mi borom booga bio nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. plante de la semaine nag chaque semaine dañ fi ñëw indi benn garab bu sax ci réew professeur wax ñu li muy jariñ ci wàllum wér-gu-yaram su laajee tamit économiquement moom mi ci wax mu profité ci rek voilà parce que am na plante yoo xam ni non seulement ay plante médicinale lañ mais en même temps dañuy nekk ay plante yoo xam plante wala boog ay arbre wala plante économique voilà moo tax professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la tey nag garabu xewar la ñuy ñëw nga wax ñu ay njëriñam ci wàllum wér-gu-yaram garabu xewar même. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape Mor la maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp di leen jaajëfal rek kenn ku ci nekk turam ak santam donc ni nga ko waxee rek comme xewar la ñuy waxtaanee tey muy garab bu bëri njëriñ gu am solo macha allah donte ni ma koy faral di waxee rek garab yëpp am njëriñ. xam moo fi am nekk wala nga ñàkk koo xam. dëgg la donc non scientifique bi mooy Aphania sénégalensis. Aphania sénégalensis waaw dinañ ko wax loolu. dinañ ko wax tamit Lépicante sénégalensis. ñaari tur yëpp ba ci wax baax na. donc bu nekk garab boo xam ne dafa riche en protéines am na lipide am na glucide. am na vitamine C ak vitamine A. am na calcium phosphore ak fer. donc mu nekk garab bu bëri njëriñ Pape. waaw xam naa ni ci wàllu économie sax am na njëriñ. ni mu amee njëriñ mooy xewar ku nekk xam na ko ci coono. anti fatigue ci wàllu fatigue. parce que boo dégloo mag ñi dañ la daan wax ni naa la dóor ba nga dañ togg lay xewar. waaw wala ni dafa baax ci yaramu tas ci fatiguement. am na sama benn paa daaw jëkk xama daaw dana ma wax naan ma est-ce que doo ci def étude ma am na benn américain boo xam ne xewar la jël def ci boisson genre Canada yi quoi di ko def boisson kii yooyu comme 3x yu demee noonu genre boisson yooyu donc yooyu da ci baax mais ñun suñu connaissance énergisant waaw donc loolu da ci baax donc loolu tey bon pour mën a développer exemple projet la donc muy benn bi ci des mooy maanaam dafa baax ci fatiguement bi ñu doon wax sànq maa ngi fàttaliku Pape bi ñu nekkee primaire danaa 89 la ñu ngi ko waxoon sànq rek maa ngi def sama mosoon nañoo dem di wuti kii nu mu tuddati laalo non laalo la ñu guy léegi bi ñu demee nag xam nga mais nag li ñuy sauvé mooy dañoo dem ci ndigal parce que boobu sama maam moo yoroon daara ji moo ñu yónni woon mais dañoo dem ñu courant masse bi courant bi mooy kii jaar ci àll bi noonu câble yu mag yooyu haute tension yooyu la et bi ñu kiyee nag am na ci ñoo xam ne entré nañ ci ay semaine ay mois hôpital de France donc mu nekkoon affaire bu grave mais après xewar la ñu doon toggal di def ñu ciy ndékkee di ko naane mais nag xam nga yëfi ndongal daara rek dañoo dem ba affaire bi xam nga nag xewar gi dañu mujjoon ciy boole meew ak sunguf meew def ci meew yi demee noonu ak suukar te ñun ay taalibe lañ loolu day neex ci ñu moom ëpp mujj gi dañuy wér sax mais duñ nangoo wér ndax dinaan xam nañu boo wéree moom dootoo ko amaat donc pour war na ni ni mu baaxee ci fatiguement wala yaram wuy tëcc wala yu demee noonu donc xewar da ciy baax ci coono fatiguement surtout donc mu nekk loo xamante ne même anti venimeux maanaam lu mel ni tooke aussi xewar da ci baax waaw bu ko amee di ko màcc baax na les maladies pulmonaires feebaru dënn yi moom it xewar yi baax na ci tamit ma fàttali dafa neex aussi doom bi dafa neex boo koy màcc moom macha allah dafa saf suukar xaw ko cur noonu la def donc les douleurs lépp loo xam ne wàllu métti la aussi xewar baax na ci douleur musculaire articulaire wala bu mu ci mënti doon rek lépp loo xam ne métti la douleur baax na ci mais tamit c'est un cicatrisant maanaam day faj kii nu mu tuddati day wéral ay góom kay gaaw na ci donc li ñuy wax ay courbature baax na ci maanaam courbature mooy nit koo xamante ni def na ba ginnaaw gi sëgg wala muy metti yenn metti yu tar yi wala lu mel ne entorse xam nga nu ñu ko mën a expliquer néewi gi demee noonu daal rëq-rëq gi demee noonu baat yooyu moom day naqari dindi ci olof entorse waaw xam bu gaañoo fenn mu jumki waa kay wala mu foosu donc yooyu waaw ba aussi dafa baax ci circulation sanguine maanaam deret ji ni muy dawee sooy yëy macc xewar wala ngay naan xob yi moom baax na ci trop moom day facilité deret ji di daw bu baax daal
donc bi nga xamante ni tamit dañuy am chute dañu daanu comme li ma doon nettali sànq rek am dañu daanu ci étage wala ñu daanu fenn ba seen yaram tëj suñuy am xewar di ko naan yàlla mën na leen a dimbali ñi nga xam ne tamit ñaanaluñ leen ko dañoo def accident par choc accident bi metti ba seen yaram yu tëj aussi leen di digal ñu am xobi xewar aussi waaw di ko baxal di ko naan bu fekkee feebaru bronchite la feebaru bronchite la moom li ci gën nga am boo ko amee nga togg ko nga boole ko buy bu amee buy boole leen togg ko ba mu ñor nga segg ko di ko naan baax na ci ñi nga xamante ni dañu am problème bronchite waaw buy ak xewar bu fekkee ci wàllu sëqat la aussi benn sëqat ci boole looro ak xewar macha allah day gën a baax xewar ak looro nag ñu koy def bu léegi bari na waaw xasum looro ak xobi xewer donc même ci marché bi sax dañ ko jaay noonu waaw am nañu koy bool ci bideel léegi ba waa kay boo jëndee rek dangay raxas rek defar donc loolu aussi mélange la bu baax ci ànd loo xamante ni sëqat laa gi demee mais tamit noonu la baaxee ci fatiguement tamit noonu la baaxee ci li ñu leen wax sax comme wàllu de chute accident ak yu demee noonu donc tout ce qui est maanaam métti wala tëccu wala néewi wala yaram wuy métti ak yu demee noonu daal moom baax na ci trop soit nga am doom bi di ko yëy wala xob bi baxal ko def ko comme kinkiliba di ko naan boo amee xas bi aussi di ko baxal baax na ci rhumatisme xasul sedd waaw sedd surtout sedd moom nga xam ni période bi sax sedd baa ngi dugg si xam naa loolu tax wolof tuddee ko sedd ndax moom day bañ sedd donc sedd moom bu ñëwee yax yi yax yëpp yëngatu presque bu defee nag boo amee kii bi xas bi xasu xewar di ko naan moom yàlla mën na ci saafara bu baax bu fekkee tamit di ñaanuñu ko yàlla lu mel ni ay waxoon nañu sax badima mooy anti morsure de serpent ku jaan mat ak yu demee noonu soo amul beneen moyen suñ si xasu xewar mën na koy baxal di naan donc day dindi tooke beeg yu demee noonu donc yooyu daal lañ xamoon ni xewar moom mën na ko saafara léegi nag bëgg nañ utilisation bi selon xob yi ak doom bi ñuy màcc ak xas mi ak reen yi su nekk niñ koy utiliser nga wax dem tuuti ci xoox bi sax lu ma ci dégg waaw doom bi moom dañ koy màcc boo ko màccee da nga koy sànni màcc boobu nag amul quantité parce que du toxique da koy màcc ba mu lu la neex mën na bàyyi nag ci constipation mën na dawal tuuti biir lancé la aussi baax na mais doom bi ci boppam ci biir nag moom xoox bi dafa toxique moom xamoon nag comprendre nga li ma bëgg a différencier waaw xam naa ko maanaam doom bi tey soo koy lekk noonu xewar bi boo ko lekk noonu di sànni xoox bi mënoo ci lekk lu la gaañ en général dana xoox bi ci boppam moom c'est toxique ñam bu xonq bi daal waaw ñam boobu ngay màcc moom ngay màcc xoox ba ci biir nga sànni d'accord xoox bi kenn du ko lekk waaw kay mais xoox boobu nag boo koy lekkee day toxique moo tax xoox boobu moom soxlawul kii kenn du ko yëy dañ koy màcc rek sànni moo ci toxique boobu nag loolu nga ci dégg wala leneen ne waaw loolu la dama dégg ñu ne xoox bi xar bu ko lekk day dee si woon na sax waaw mooy toxicité si woon na ñu ne ci lekk xewar xoox bi xar waaw effectivement waaw yaa yàgg naa ko dégg sax li nga wax ni effectivement ma ci xewar dañuy bëgg nga dajale ko ba pare waaw mooy toxicité bi ñuy wax rek donc moo tax ñuy wax loolu quoi donc ci lekk lu bëri mën na ko indi man kon valable na ci nit waaw effectivement mais nag xob yi ak doom bi moom mu toxique léegi ku ci bëgg xob yi moom nu koy léegi xob yi moom da nga koy def comme ni ñuy def kénkiliba yi en général mën nga ko lu bëri na dañ koy baxal moom mën nga ko baxal en infusé sax mooy mën nga ko baxal moom mais nag infusion bi moo gën boo koy infusé ba pare bu la neexee bu fekkee amoo jabet mën nga ko suukar def ci sa meew comme sexole noonu day neex man bu la neexee di ko ndékkee c'est-à-dire tey ñi nga xam ne am nañ fatiguement bu chronique dañu jël xobi xewar di ko infusé def ci seen meew moo xam meew gloria meew xaw sunguf meew moo xam yaa xam ban meew ngay naan bu fekkee da ngay suukar it nga suukar di ko ndékkee bu la neexee day dindi bépp fatiguement bu yàggee ak tooy bu nekkoon sa yaram donc moom noonu lañ koy utiliser da nga ci jël kaas suba ngoon 2 fois rek baax na 2 fois baax donc bu dee xas bi tamit la même chose mais xas bi moom da nga koy baxal moom ngay baxal bi ko utiliser su la neexee naan noonu su la neexee def meew su la neexee def suukar loo ci def baax na su fekkee nag ku amul suukar ku amul jabet moo tax ñu wax ren itam même chose moo xas ñoo bokk même kii ba koy baxal moom
loolu yaakaar naa leer parce que xewar la dañ ko daan jaay ñun man gisatuma ko nag bari koy jaay ci bari mbedd yi waaw mais ñun bi ñu nekkee xale dafa bëri woon maire yoo xam dañuy jaay ci buntu kër yi ay ñam yu bari ci loolu dafa nekkoon tendance sax léegi daa wàññeeku waaw maire yi dañ daan jaay xewar ci buntu école waaw dañ ko daan effectivement jaay ba ñëw ñu raxas ko am set defal la si defal la kii voilà mais dafa neex sax ñëw macha allah juróomi dërëm wala fukki dërëm après nga yor di macc mu xonq dafa xonq cooy xonk kii waaw xonq rek comme cerise yi ni ñuy wax cerise xonq yi waaw moom la ñu xaw série si du Kayor sax am nañu loolu lañ koy en français en français ah moo tax ñun dañ ko doon man xam naa ko baax sañ ko daan jël mais léegi gëj naa romb nag nit mu koy jaay effectivement xam na nu mu demee noonu waaw ngay moo commencé garab yi commencé raar rek espèce yu bëri dañu commencé raar papa ba pare jamono dox ba nga xamante ni comme ni ñuy wax rek am na yoo boo ko doon jaay nit ñi duñ ko joxatuñ ko xale yéene léegi amuñ soxla amuñ soxla léegi daal moom chips lañ soxla ak yu demee noonu waaw booy yi bouleversé na day tendance doon wala am bouleversé tendance yooyu lañ soxla ay popcorn nag genre yu kii yooyu mais ñun liñ daan lekk mooy siddéem buy dànq di tax xam nga goyaab gerte tubaab ak genre yooyu yooyu dañ ko daan jaay waaw yooyu waaw kay yooyu day vitamine yooyu ngay lekk moo la daan téye moo tax ñu daan dëgër yu demee noonu mais léegi xale yi léegi kenn dëgëratu ci mais tamit kenn wératu ci tamit parce que yooyu yëpp lekkatuñ ko te day am vitamine damay fàttali ko ñun ñu nekk xale kër goom daa am garab gerte bu ñoree da nga say kii daal teg ci buntu kër gi di jaay di jaay benn ñaar dërëm waaw kay waaw boo amee cerise noonu bu ñu ñoree ñu daal di teg seen palaat ci buntu di kër jaay gi di jaay waaw di ko jaay daa moom bu njëkk ba ñu bëri moom loolu daan yor seen kër sax waaw da nga daan di jaay mais xam nga tamit dafa war loolu lu baax yu bari yu baax lu am ci réew mi mais valoriser wu ko ñu koy bàyyi noonu rek comme ñun ni ñuy def rek suñu utiliser dara duñ ko jéem a moderniser wala jéem koo dëppale jamono dañ koy utiliser ni ñu koy utiliser rek génération bu ñëw bokk di utiliser noonu bu ñëw di utiliser su ko defee leneen bu ñëwee lu gën a moderne jamono waaw bu mu bale loolu day yomb waaw boo xoolee si mbay mi noonu la genn wàllu baykat yi ñi seen jamonoy Lat Joor nañ doon bay lañu bay ay bëri ay gopp ileer rek nappkat yi dama si géej gi nga taw xool gaal yi seen maamaati maam yi doon dund jamonoy ay ñoom Lat Joor suñ ñëwaatoon gaal yi dañuy xàmmee gaal changé wu waaw demal rek yaraax wala caaro géej wala yoof yi nga fekk gaal yi bu ñu leen ajee noonu ba teg leen ci kii ron yi bant ron yi ba aj leen nii ña fi nekkoon bu njëkk ba bu ñu ñëwaatoon image bi du changé bu ñu xoolee horizon xool géej ak gaal yi ñu rangee ci tefes bi même image lay nekk da ko fara woon boobu ñëwaatu laa te bu dee tubaab day rénové chaque année day changé même gis nga portable sax yow chaque année da ngay gis ñu indiwaat ci leneen ak leneen waaw bu ko defee ñu gën a am amélioration mais ñun bu ñu defee benn affaire c'est confortable daal foofu la ñu arrêté rek dañ ko dañ koo ragal a soppi yow boo doonee benn affaire sax dañ koo ragal a soppi nga xam ne noonu nañ ko defee niñ ko doon defee rek parce que nii lañ fekkee ñu fi doon def doon def da ngaa war a améliorer rek keneen bi ñuy améliorer rek ba mu nekk lu parfait mais yow problème mu dëppaleeg jamono jëpp waaw dëppaleeg jamono bu defee rek tubaab bu ñu dëppaleeg jamono bu ñu ñëwee liñ ñun am nañu lu gën loolu mais seen li ñu am day ñëw foole li ñu yore parce que ñoom dañ ko emballé defar ko mu rafet design bi rafet bind ci ay bind def ay photo ay couleur ci bët ak kii loolu lay gis moo gën a keroog maa ngi koy wax benn waay rek ma ne ko Afrique normalement wala Sénégal sax laay wax saabu waroon nañ dootuñu koy jële ji bitim réew di ko indi waroon nañ ko dul sax saabu xam ne ku nekk mën nga ko defal sa bopp donc waroon nañ di ko defar au moins mu am lu mu wàññi madaar nga di ko defar maanaam li ñuy raxasee mu am lu mu wàññi ci kër gi. ñu ko fay defar waaye ñu ngi am. waaw waaw mënoon ñàkk mais mënoon na ñàkk mënoon na ñàkk. donc parce que xam-xam yaa ngi fi technique yaa ngi fi yëpp a ngi fi. lan moo ci des léegi nit ñaa ngi fi. bu fa amul machine yaa ngi fi. donc mën nga defar ay 1000 savons par heure wala yu demee noonu. donc waaye li waral ba 2023 ay nit di fay 500.000 pour dugg ci gaal tenter sa dund ak sa dee pour dem Espagne. loolu moom tekki na rek fii bi noonu. loolu moom mooy njëb waxtaan gi. njëb waxtaanu problème Sénégal yi. mooy jeune bu yor 500.000. amul benn xalaat bu mu am si xelam mi jëlu ko màccal ko ci sama 500.000 yi. nan laay def ba multiplier wu fii ci Sénégal mais idée li mu ko jox mooy naa ngi fay benn borom gaal ba pare ma tayale sama bakkan tenter chance pour dem Espagne maanaam da ngaa fay ba pare. su fekkoon sax da ngay dugg ci gaal yi gratuit tenter chance sa bakkan nga tayal. mais da ngay fay pour tayale sa bakkan. seetlu nga fekk. effectivement da ngay fay sa xaalis. am sa xaalis yaay wala sa papa wala sa xaalis bu liggéey nga fay. ba pare yow moo ci fay gi ne léegi teg naa sama bakkan. di gañ bi perte pour dem Espagne. léegi-léegi mun nga gañe. léegi mën nga perte parce que ñi perte bari nañ ñu des si géej gi bari nañ pap kay. loolu moo lay wan suñu niveau mentalité ak loolu te loolu
mentalité maanaam collective la. am na ci ñun benn yu intelligent duñ def loolu am ñoo xam ne am nañu moyen duñ def loolu mais boo dajalee Sénégal yëpp il faut que yooyu ay nit di def dafay jël mentalité collective bu dëkk bi ñàkk yaakaar nañ ciy nekkee. loolu moo koy symboliser ay jeunes yuy jël fay la seen bakkal pour dem Espagne loolu mooy symboliser ñàkk yaakaar. dëgg amul yaakaar la quoi. mais nag tamit yàlla nañ ci àll am ñàkk yaakaar. mais tamit Pape ñu bañ a guddal vidéo bi mais. am na tamit aspect bu am solo. mais que ni bu jeunes yi demee tamit kan mooy defaraat suñu dëkk bi. donc c'est ça le problème aussi c'est-à-dire que yow jeune bi jël responsabilité dem c'est-à-dire bu ñëpp defoon ne yow dëkk bi du defaru donc il faut que mu am benn sacrifice mooy nit ñi toog aussi ñu jéem a defaraat suñu dëkk. ku nekk daal loolu lañ def. waaw ku nekk sacrifice defar suñu dëkk donc loolu sacrifice la laaj mooy nga toog bañ a dem xam ne boo demoon di nga am 1 million par mois exemple da nga toog fii di am 100 francs wala 500 bi mais nga defar dëkk bi ba nga xamante ni xëy na suñuy sët wala suñuy doom bu ñëwee sax dina xaw a tane mais bu ñëpp bëggee dem mais sotti aussi. waaw léegi ñi mooy li nga wax tamit ñi ñuy diriger tamit comme ñu wax yaa benn yaakaar soo ñuy fexe nit ñi di gëm di yaakaar quoi yaakaar bu tas baaxul pour mais nag Pape ñi ñuy jiite ñoo tas suñu yaakaar mooy que ni yow da ngay xam koo xamante ni yow da ngay nekk un fonctionnaire exemple di liggéey nekk un enseignant wala nga nekk un professeur wala nga nekk wala liggéeyoo maanaam li mu bëgg a wax mooy yaa ngi liggéey ci état exemple wala liggéeyoo ci état yaa ngi business wala boog yaa ngi taxale mais gis koo xam ne liggéeyu deful dara lu politique mooy liggéeyam xamoo ko ci benn métier xamoo ko ci benn métier moom ñëw yor ay milliards yu ni gaañ mu mën a jënd fukki médecin waaw fukki médecin te yow nga nekk professeur nekk médecin di xëy hôpital chaque jour munoo am kër koo xam ne politique dong la def métier du def ko sax métier maanaam kenn xamul sax na mu ci duggee xëy yor ay milliards mais fan lañ jëm le sapeur pompier bi sauvé ay nit ñi mënta am kër liggéey ba retraité mënta am dara yow mi nga xamante ne politique bi dafa xëy ñu naan politique du lan du ëmb day xëy wasin wala leen xëy yore milliards mais tamit duñu am yaakaar bi leen laajee ban liggéey ngeen di liggéey mu bokk la politique bi ñu la consultant waaw ama consultant moom kenn xamul mooy carnet kii consultant dañ may consulter di ma fay waaw bële ñu def ay amoon naa benn consultance en Europe wala Côte d'Ivoire wala Mali dañ maa fay ay millions pour am yi ma doon laaj wala ma bindal leen benn document ci nangam mais loolu kan moo mën a prouver consultant te ñoo ngi jégalu nag ci vidéo bi parce que tamit bi mu eggee 8 minutes rek jeexoon na rek nañ ci yeneen 8 minutes ñu ngi koy jégalu comme professeur ni bàyyi rek nga tàggatoo Pape sëñ Pape ñu ngi tàggatoo kenn mënu ko wax waaw lii kenn mënu ko wax mais tamit di ko wax baax na ci parfois ñu ngi jégalu nag waaye nag parfois dina am ñu conscientiser ñu mu yee ci domaine boobu tamit baax na tamit wér ak jaamu yàlla ñoo ànd te lii tamit ci jaamu yàlla la bokk ak liggéey fexe waaw fexe ba nit ki xam nu muy liggéeyee wala xam nu muy def ak yu demee noonu da ciy baax tamit quoi donc mais tamit li ñu war a wax daal képp kenn mënu ko wax moom donc bu ko defee nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen balaa asalaamaaleykum